fa romb live comme ni nga ko rombee ma romb ko ma def demande ñu jël ma bi mu ñëwee ñëpp a noppi kuy wax lu ko arrangé mu bàyyi la su ko arrangé wul mu tëj la léegi lan moo tax góor gu am personnalité dugg ci biiri jigéen di dàggasanteeg ñoom te man mii góor ni moom toog na fa ñaari waxtu ma di ko déglu yéen ñëpp ngeen seede ko mënta nangu ma wax mu dee dem safara moo ko gënal Cheikh Ahmed wax du ko musa nangu léegi benn acte bi ak communication bi mu doon wax war na la wan kii mooy kan beneen bi moom moo def posture ci Facebook am def vidéo ne dafa namm doomam dafa bëgg a gis doomam dafa bàyyil message bi pour doomam pour ëllëg su doomam màggee dégg ko te baayam di kilifa di dund di seexub murit moom mu ne dafa bëgg doom ji dafa yërëm yaayi doom ji yéen Sénégal lañu nekk xam ngeen ne ku am ndénkaane bu importance booy jox sa doom doo ko waxee ci internet bi yéen xam ngeen loolu dañuy waxante dëgg rek xam nga wax méttiwul dégg moo métti moo tax rasulillahi mooy bi markazil fuhumi wal maani wax méttiwul dégg moo métti xam ngeen ne seen papa yi yéen bu ñu amoon déclaration wala dénkaane bu am importance duñ def vidéo Facebook loolu mooy ñàkk a respecter sa doom mooy ñàkk a valoriser ay sentiment sa doom mais mooy wane non seulement ne amoo kenn koo jubal sa famille ba mënoo koo dénk sa secret doom yow ci internet bi nga ko mën a waxee. man ba maa ngi dund tey feebaruma dara jotuma waaye gëm naa ne balaa live bi di jeex mën naa dee. bind naa fan laa bëgg ñu sul ma kan laa bëgg mu julle ma suma alal ji ma bàyyi buy dërëm ak buy million nan laa bëgg ñu séddalee ko loolu bind naa ko dénk ko juróomi nit yu bokkut suma doom ji ci daara ji juddu 24 août 2015 bind naa suma àndalaa buri bi ñaata la ci war a am ci pourcentage fekk mu ngi dem waa léegi lii dama war a ñëw suma live bii nii naan leen noo man nag déedéet du waxi man ak yéen wax jooju dafa profond suma xarit sax bokk ci suma nit dëgg moo ci bokk ak ku ma wóolu mais manipulateur buy manipuler dafay jaar ci sentiment mu manipuler sentiment Sénégal yi jaaree ko ci doomam kaay ma wax la ñetti mbir boo ci jaaree sénégalais da nga koy am sëriñ Touba dama ko bëgg da ngay am sénégalais jooy ci sa sëriñ jooy ci Seydina Mohamed moo tax ngay gis Aïssa Rasoul Nogay Saaliw Mina Babacar sénégalais boo ko jaaree ci sentiment gëm képp nga ko man suma yaay moo tax may sonn képp nga ko ci wayjur sénégalais dafa faible dafa am yoo xam ne boo ko defee sénégalais rek am nga ko ak victimisé wu sénégalais yii mooy faiblesse am moo tax woykat yi ku jug ne man suma yaay laa bëgg a teral mbërëm làmb yi ku jug ne suma yaay laay teral te boo waree am njëgi avion da nga koy dem entraîné ji waaye sa yaay moom du dem màkk pour man yabaate dëgg mooy toog ak nit ñi naan dama bëgg suma yaay yow sa yaay nga yeb suma yaay ma gënal ci nit ñi pour man yabaate la dafa am yoo xam ne du discours man su ma leen a bëgg naa la suma yaay la bëgg ndax mooy man maay moom nekkuma ci détail suma yaay laa bëgg ak moo ma gënal nangam da nga bëgg a teral sa yaay suñ yoon nekku ci wax ji nga ko wax rek ñàkk kersa la jëmee ci sa yaay ça veut dire que kon sa yaay amul teraanga ba yow yaa ko war a jox mais sénégalais pour moom parole bi mooy li gën a rëy dama bëgg a teral suma yaay kon sa yaay amul teraanga yaa ko war a teral kon sénégalais dafa faible waa ji ñëw utiliser doomam wane na dafa namm doomam waaye nammel googu bu doon dëgg la ci moom du Facebook la ko war a jooytoo ba pare wax ko nit ñi di wax na mu ne waxuma ak yéen man suma doom laa doon waxal
non soo ko yemale woon ci sa doom suñu yoon nekku ci mais réseaux sociaux bi ñun ñëpp a ko moom da nga am compte ñu am compte algoro bi di contrôler compte yëpp ñuy seetaan di gis lu ñu gis moomoo ko suñu bët la li ñu war a wax moomoo ko suñu gémmiñ la waaye li ci sa biir tubéy ji dugguñ ci man bi ma wanee li ci man nit ñi den cee wax parce que yaa ko wane mais boo ko keppoon kenn du ci wax kon loo xas sànni ci mbedd mi nag ñëpp a ci am droit gis nga dëgg jafewul soriwul réerul bañ koo comprendre rek a fi nekk léegi nag bi mu manipuler loolu Mia jaxaso en tant que jigéen boo xam ne victime la traumatisé wu gis nga man li may wax ni xoolal duma musa wax ne Mia Guissé dafa parfait wut jigéen la ni jigéen ñëpp li ñuy def lay def li ñuy wax lay wax Mia Guissé ak jigéen ñëpp a yem exceptionnel lut duma fi nekk mukk di sang bam set di solal yére bi wax naan ko tu es sainte déedéet naan di te laa ci dëkk bi laa dëkk di dégg di gis di xam waaye différence su jigéen du ci jikko jigéen ji waaye mu ngi ci góor gi ko yàlla dénk jigéen ñi ñuy dóor ba di leen bule ci kër saay-saay yi ak jigéen ñi nekkoon kër rasulillahi alayhi salaatu wasalaam ñooyam képp nag waaye góor gi yonantu la dafa am sutura dafa baax dafa mën a muñ dafa mën a toppatoo dafay jéggale dafay jëllale moo tax loxoom du tegu ci kaw jigéen waaye kër Cheikh Ahmed Cissé dama di imbécile di dulkatu mbarakata moo tax may dóor bay bëgg a rey waaye jigéen ñëpp benn leen de su ma làmmiñ bu rëy bi jigéen tim na ma di saaga suba ba ngoon te fayuwuma tu sais pourquoi simplement parce que je l'aime quoi mu ko bëgg jigéen dof xaleb sinwaa ak xaleb faana yam xale leen rek dofab anglais ak dof bi nekk sebi xutaan ñooyam dof la rek waaye jigéenu sëriñ si ak jigéenu saay-saay si benn leen la différence mooy c'est l'homme qui gère la femme c'est tout bu góor gi matee góor rek jigéen ji réglé kon gis nga loolu bi mu paasee Mia Guissé ci boppam bëggoon naa yéeg keroog ci live bi bëgg a wax yéen a ngi fàttale ko coowu Amina Poté ak Malick Nar maa ngi leen di féliciter bu baax ndax les juge de dessert bi leen saaga woon ndey tëj ngeen ko 2 at kon Malick Nar félicitation li nga waxoon dëgg la am nga xaalis am nga doole koo bëgg a tëj ko tëj nga juge ci saagal sa jabar 2 ati kaso sa doole jooju yàlla na ko yàlla gën a yokk faal yow loo am yéene neen la ko mais Amina Poté it fi nga jaar ak sa jëkkër ba jaral ko ku la saaga mu tëj ko 2 at góor gu baax la ñëpp bëgg yàlla na leen yàlla boole awma ci kàddu gu ñaaw le juge keroog bi ma toogee laay fa Malick Nar ñëw Adamo ñëw ma liir la tudd kii waaye ki Amina Poté waxoon ne moo fen wi fàtte naa turam te mu dëkk New York te muy defar ay kanam